dal leen ak jàmm mbokk yi gannaaw ba ngeen suivre première partie bi xam naa nag yaakamti ngeen pour deuxième partie bi moo nekk nii mu nekk tamit partie bu am solo boo xam ne kii di Massamba ma ngi si leeral tamit ay leeral yoo xam ne am na solo lool yow mi nga xam ne nag yaa ngi bëgg a gëstu bëgg a xam yoon mii nii ana naka lay tëddee fan nga war a mën a jaar yoon bi boo si amee ay tolof lan moo la war a mën a gindi yu ni mel daal mu nekk ay leeral yoo xam ne kii di Massamba daal dina koy def si yoon wi nga xam ne nag ñu ngi koy jël pour dugg fi nga xam ne moo di États-Unis mu nekk leeral yoo xam ne am na solo lool ñu bàyyi leen ak deuxième partie bi ngeen daal di koy teewlu di leen wax bu leen fàtte abonné si chaîne bi partage vidéo yi tamit di like loolu dina si am solo jaa ngeen jëf. gërëm la mooy yombul quoi mais ça fait l'occasion mu profité gërëm la parce que vraiment man su ma ñëwee fii mun naa ni gannaaw yàlla yow yaa tax quoi waaw yow vraiment ku lay critiquer si yoon bi rek daf la xamul wala boog ba mu la commencé suivre yàggul quoi parce que tey jii boo déggee coow li bëri nii rek gars yi dugg ci affaire bi bees te xamuñu si lu bëre ñoo lay critiquer mais yow loo wax ci yoon bi dara du ko dindi barki Serigne Touba man depuis 2019 ba léegi maa ngi suivre yoon bi mais maa ngi koy wax si benn live bu ma dugg barki démb ma ni la yoon bi mennum maas laa xam ni moo ci wax lu dul dañ même ñiy jaar si yoon bi sax maas dafa mel ne chaque jour mi ngi dem ci yoon bi aller retour comprendre nga même liy changé ci yoon bi à chaque fois maanaam mennum yow daal laa xam ni yaa si nekk nit koo xam ni da ciy wax loo xam ne dara du ko dindi mais à part yow keneen ku ci wax rek am na si ñoo xam ni peut-être dañ ci am fuñ ci yem quoi maanaam ku mel ne Kader ku mel ne extra ak ñeneen ay Moustapha am na ñu maanu mais am na ñoo xam ni maanuwuñu c'est-à-dire dañuy xam nga nit loo dundul à chaque fois da nga ci même boo ciy wax da nga ci war a am limite quoi mais ñi si ëpp dëgër fit la ñuy waxee rek ak bon xëy na nekk nañ ci affaire bi di si waxtaan ak sénégalais yi wax ji li muy bëri yëpp ak loo yàgg ci laaj yi dina am loo xam ne day des quoi ñi si jaar buñ la dégloo da nga xam ne yow li ngay wax maîtriser na ko 100% wala am na lu des à chaque fois loolu day feeñ quoi comprendre nga mais man mennum yow lay seetaan xam ni wallaay lazim doo wax luy dañ. comprendre nga. kon nag gars yi laay wax rek ñu bàyyi xel que ni maas mi may waxanteeg nii man xaw ma ko fenn barke Serigne Touba xaw ma ko ca Adama ak Awa. dëgg la te man sama autorisation bi ma indi Nicaragua ak sama réservation d'hôtel moo ma ko defaral gratuitement dama ko woo benn jour rek mu ni ma amul problème. man maa la koy defaral gratuitement. problème boo pare à cause de masse man moo tax ma jugee Sénégal ñëw ba fii te li ma dépassé matul 2,5 millions ndax information yi ma doon am. yëpp ci maas laa ko doon jëlee di ko suivre guddi ak bëccëg kon même bu fekkee ni gars yi ñu ngi lay jéem a salteel naan da nga am ñooy kii kon jàppal ni ay junni sénégalais yoo xam ni sauvé leen barki Serigne Touba. non te New York ñi lay critiquer tey la neex rek. New York li nga wax nii. yaa ngi koy soog a wax ni yow loolu da nga ko doon nëbbu loolu man mii sax waxoo ma ko. non pourtant wax naa ko si live Moustapha bu fekkee mi ngi si live yi dina xam li ma wax waxuma ko sa live yow quoi en fait. dëgg la. mais wax naa ko ci live Moustapha quoi comprendre nga. dëgg la. te xam naa ni defaluma ko man kese defal na ko sama morom yu bëri bon li ma xam ba xam ko mooy intention masse mi ma gis nii barki Serigne Touba. même bu fekkee ni sax dañuy wax ni des fois day am ñu muy laaj xaalis ak genre affaire yooyu loolu moom la concerné quoi mais jàppal ni ñi muy dimbali kenn xamul lu mu topp ci yoon bi. waaw loolu gars yi bëgg naa ñu bàyyi ko xel quoi aussi tamit il faut que nit ñi aussi ñu ràññee benn affaire gis nga yoon Nicaragua bi dafa am ñoo xam ni dañuy wax te yàlla tax am ñuy def te yàlla tax am na ñoo xam ni buzz la ñuy wut ci affaire bi comprendre nga ñuy ubbi seen ay live pour am ay abonnés di wax loo xam ni maîtriser woo ko à 100% ñenn ñi mooy loolu quoi comprendre mais il faut que nit ñi ràññee ñooñu. comprendre nga. waaw daf ci bëri wax ji dafa bëri quoi en fait wax ji dafa bëri trop mais dama bëgg sénégalais yi. New York sénégalais bu nekk di wax balaa ngay xam njëriñu maas nga tollu Mexique foofu laa yem. non man ñiy critiquer maas tey lañ ko xam man bi may xam maas sénégalais yu bëri xamuñu maas dama ko yàgg si. barki alxuraan 2019
balaa ngay xam lu gars yi te li yàlla def si boppam bii nga toll Mexico. billaahi gars wallaahi yi nga toll Mexico ba immigration jàpp la yóbbu la sa ajak-jak yóbbu la ginnaaw Australie sànni la fa. wallaay mais bro bul man encore une fois maa lay gërëm bu baax barki Serigne Touba bu jéem naa la ba sonn nag mënu ma la jot. foofu de maa jégalu ñu ngi rafetlu kàddu yi bu baax a baax a baax xam nga mooy li ma wax sa sànq rek fi mu nekk nii yow li ngay wax nii da ngaa baax di ko wax rek waaye mënoon naa ñàkk mooy li ma leen di wax tout le temps nee naa leen man bu fekkente ne aw ma xel ba bëgg a yëkkati ay mbagg wala ay di xokkaliku du jéem a teg sama bopp fu ma àggul mooy nekkuma nit xamul tax mooy yàlla dogaloon na ne yow mii bis sàngam ci waxtu sàngam ci heure sàngam États-Unis ngay añee ji fa ngay reeree te gis nga dogal boobu bàyyi dëdd ku mën a doon munu ci dara ala kulli xaalin day am xam nga li ma la ala kulli xaalin day am dëgg la léegi nag yàlla suñu borom lépp lu muy def dana ko utal fu muy jaar fi muy jaar mooy di nga jóg di nga def dagg billet di nga def nangam di nga def nangam pour mën a dem peut-être di nga daje ku mel ne maas suñu borom tàggat ko ngir mu nekk jumtukaay boo mën a utiliser yow pour def li nga bëgg a def. man foofu laa ko teg c'est-à-dire que du ma ci tus li ma ci doon mooy jumtukaay bu yàlla teg ngir lan ñenn ci parce que du ñu yëpp waaye ñenn ci sénégalais yi mën laa jariñoo pour am liñ bëgg. léegi nag loolu li nga ci fi nga koy delloo rek mooy ci loxo yàlla xam ni suñ borom moo nam moo ne diw mii kër heure sangam waxtu sangam dina dem ci dëkk sangam. man nag comme li nga xamante ni moom lay wax tout le temps dafa am yoo xamante ni du ay wax moo koy lijjanti. c'est-à-dire que du toog damay toog ni rek sama téléphone bi naa leen gars yi déet dafa am yoo xam ne da ngay def ay pexe yi xam nga mooy lan mooy boo seetloo balaa affaire bi di xew dañu toog fii le 11 man dama defoon vidéo par exemple ma ne leen képp kuy jënd billet bul teeyal ci lu commencé 30 juin jëm juillet da ngeen ci def ndànk mais xam nga Sénégal dafa nekk réew moo xamante ne nit ñi neexu ñoo waxal parce que am na lu war a xew loo xamante ni yow balaa ngay jënd billet mais war ngaa déglu ba xam li war a xew lan lay doon parce que gis nga ci àdduna bi yëpp gars yi ne la après le 11 dañuy dindi code bi dañuy def lii déclaration yu bëri président directeur migration yi ku nekk wax question yi moo nekkoon lan maas waxal mais bu ngeen si seetloo man damay toog naa une semaine boo xam ne waxuma ci loolu xam nga waxuma ci parce que nee nañ dañuy dindi article 24 par exemple mais xam naa ne article bi ñu appliqué moo fa mës a nekk balaa 24 sax doon fa ñëw muy article 8 te man article 24 bi liir naa ko mu jeex gis ne 146 chapitre la c'est-à-dire que li may wax nii ak jot la temps la danaa leen bu ma liirul alxuraan liiruma xasida yi sëñ Bamba yi wala mbindu mag ñu baax ñi maa ngi jéem a liir lu jëm ci wàllu migration parce que loolu moo ma neex man bi ma liiree ba xam lii li muy tekki xam lii bëgg a ñëw lu mu doon ba pare déglu seen i wax lan laa leen wax gars yi focus leen ci seen voyage bu leen kenn sonal ci ay wax fii ngeen jëm du bërëb boo xamante ne daa mës a tijjeeku bañ koy tëj du bërëb boo fi ngeen jëm nii du bërëb boo xam ne daa mës a tijjeeku bañ di ko tëj nga gis vidéo yi non après le 11 ko dem dañ lay def lii après le 11 kenn du lii après le 11 wax ji bari ci lu nañ wax. mais Mass nga baal ma man le 11 boobu bi ñu nee suba le 11 mi ngi ma fekk tapatu la ñuy soogay egsi. xoolal loolu. xam naa kon xam nga ni ñun ñoo ëppoon pression gis nga ñun ñoo ëppoon pression ci yoon bi te pourtant li may wax gars yi rek man xam nga yow kañ laa la doon utiliser maanaam kañ laa la doon soxla man bi ma lay soxla mooy avant may maanaam man yow c'est-à-dire li nga ma dimbalee c'est am na loo wax léegi dëgg la lépp àdduna li lépp yàlla laa koy dogal mais tamit yàlla dina dogal mbir jaarale ko ci nit comprendre nga loolu moom da nga koy nangu rek quoi amul problème ñu gërëmee la ko parce que boo gërëmul nit doo gërëmee yàlla quoi comprendre nga parce que tey jii xam nga yow li nga ma sauvé ak li nga sauvé sama moroomu sénégalais yu bëri xam nga lan la gis nga sama waa ji sax nee na yow rek yaay wax dëgg moom it ñoo am ñu ngi fii ci New York alhamdulilah macha allah yaa ngi dégg c'est-à-dire dama gis benn jeu bu sénégalais yi commencé jeu boo xam ni daf ma metti quoi parce que da nga sauvé ñu bëri li nga sauvé xamoo ko sax parce que gis nga Mass yàlla mi ma tiim xam na ni yow yaa tax ma am ay information ba jóge Sénégal ba ñëw fii te gaañuwu ma kenn naxu ma kenn loru ma
maanaam aw ma benn problème ci yoon bi à cause de toi billaay wallaay te dama ci am ay moroom yu bëri comprendre nga te pourtant loolu ngay def noonu naa leen boole ma abonné leen ci man yéen ñëpp man jàpp abonné leen rek abonné leen xoola loolu ngay def noonu bu ko xeeb parce que lu mu dee yaa ngi bàyyi sa temps comprendre nga am na peut-être ci loo leneen loo war a ne nga bàyyi ko di nekk ci loolu kon loolu du lu ndaw quoi comprendre nga du lu ndaw quoi mooy li may wax rek gis nga tey la neex nii coow li bëree wax ji bëree ku ne di jaay xam-xam ci internet bi Nicaragua mais wallahi lazim ba muy metti dëgg affaire yi di lëndëm non gisuñu woon kenn maas dëgg la parce que yow li ngay wax gis nga gars yi dofuñu de sénégalais yi dofuñu de gis nga ku fi wax lu leer nañ ñi gars yi xam nañ ko ku fi tatone gars yi xam nañ ko ñun xam nañ ne li ngay wax lu leer nañ la parce que da nga ci am ay preuve da nga ciy sauver ay nit yu dul jeex dëgg la comprendre nga waaw léegi loolu nag mënul yem ak koo xam ne tey la neex coow li bëri rek affaire yi leer ñëpp xam ci dara wala ñëpp dégg ci dara nga taal sa live di wax lu la neex comprendre nga ñu dem ba ci biir xam nga affaire u sénégalais rek yaa ma gën a xam dem ba ci biir mafia bi commencé tourner am ñoo xam ñu leen ak ñi nga xam ni arrangé woo leen peut-être parce que ci lu lëndëm liñ ne bëgguñu mu leer ñoo ñëpp xeex bi da ciy bokk comprendre nga ku ne di wax maas moo influencé kii mais maas même bu influencé maas li mu defar xamu ko sax maas li nga defar xamoo ko de bul mës a reculer barki Seydina Muhammad li nga def xamoo ko sax dëgg la abonné leen ci man rek man jàppale ñëpp abonné leen salaamaaleykum yow daal Fall yow daal Fall fi ngeen nekk fii fi ngeen nekk fii continuer fonce dara du la ci fekk kontaan nañ de non dara du la ci fekk barki Seydina Muhammad parce que wax dëgg yàlla lii moom day wane nit ku baax nga rek parce que nit ku baax itam moom lañ mën a defal lu baax mu wëlbati ko ñëw di ko waxaat parce que nag ñun ay Sénégalais lañ am na ci ñoo xamante ni fii nii am na ci ñoo xamante ni subhanallah maanaam yoon bi séq naa ci ñoom loo xamante ni sama xaalis sax def naa ko ci ñoom ci yoon bi waaye ndeysaan bañ demee ba àgg fañ jëm xam yeneen nit foog ne léegi nag comme jóge nañ fii nii léegi àgg nañ fee jàpp nañu léegi ñee ñoo leen mën a jariñ dara da ngay gis ni dañuy dem maanaam bootu ci ñooñu commencé ànd ak ñoom te la ñuy wax damay ree di leen xool rek xam ne nii amuñu xel te Sénégalais kay yàlla baax mais teewul ñun ñii di seetaan te jaar ci yoon bi xam ci yoon bi parce que tey jii man même lu ma ci nekkoon ngaa ko tey yeewu naa ci yoon bi xam naa ci lu bëri sax barki Seydina Muhammad tey jii barki démb maa ngi koy wax Kader man ni ko gis nga na gars yi def attention gis nga gars yi jaar ci yoon bi xam nañ ci yoon bi loo xam ne nii gis nga képp ku ci ubbi sa live di wax na nga xam fi ngay yem quoi parce que gars yi maîtriser nañ yoon bi quoi parce que ku dundul mënuñu yem quoi à chaque fois boo waxee rek day feeñ gars yi daañu xam ni yow li ngay wax xam nga ko wala li ngay wax lii moo la ci dugal lu la ci dugal dañ koy xam parce que da ngay seetaan live xam ni kii day wut ay abonné rek ak xam nga neexal nii rek mais li muy wax xamuñu maîtriser wu si dara yéen sax de fi ne nii li ngeen ci xam ñun ñii sax xamuñu ci xaaj parce que yéen a ko dund quoi en réalité non mais Mass mais nag attention foofu yow yaa ma si jaaxal dama koy wax à chaque fois mais dama ni man Mass daf ma jaaxal quoi xamul tax nga jaaxal ma mooy yow donte jaar nga ci yoon bu mel noonu mais gëj nga ci mais à chaque fois da ngay am actualité à chaque fois maanaam yow li ngay wax day méngóog teg li xew ci yoon bi comme par exemple yow li ngay wax nit day dem da koy dund. xam nga lu waral daanaka wax tey gis nga heure bu ma xëyee. xamal ni maa ngi ànd ak koo xamante ni Sénégal la jóge ànd ak moom ba mu wàcc Madrid ànd ak moom ba mu àgg fee ànd ak moom ba mu wàcc Nicaragua ànd ak moom ba mu wàcc Mexique ànd ak moom ba mu ne ma maa ngi nii ci buntu nangam bi comprendre nga. c'est-à-dire que man damay ànd ak ñoom ba ca buntu fan jëm. mooy tax liy xew ci yoon bi lépp da nga koy xam tey dama ci boole foo toll ma ne la kaay kar nga wuyu ma kii ba kii ma jox ma ko mu jox ma ko ma wax ak moom mu expliquer ma xam maa ngi fii di jënd billet nee nañ ma duñ ma jaay billet ma ne ko jox ma ki ne la du la jaay billet nga jox ma ko ma wax ak moom parce que benn sens mooy yàlla dafa def fi nga jaar fépp damaa mën a waxante ak ñoom parce que li may wax dégg nañ ko ñoom tamit la ñuy wax dégg naa ko. mais Mass mu nekk dëkk yu non xam nga li may wax mooy gis nga bu fekkoon yow da ngay dóor maanaam bu fekkoon yow dóor kan nga barki Seydina Muhammad yoon bi nekk nga ci milliardaire. déet man nit bu fekkoon yow dóor la tax a jóg man damay yee Sénégalais yi gis nga yow dama bëgg yee Sénégalais yi maanaam bu fekkoon Mass mi dóor ko tax a jóg billaahi wallaahi taala kon nekk na milliardaire ci yoon bi.
comprendre nga mais dama bëgg sénégalais yi xam ne kii li muy wax nii kii Baye Fall la man sama mbokk Baye Fall la te kii li muy wax dëgg la barki Seydina Mohamed li ngay wax dëgg la xawma la fenn nag mais xam naa ne li ngay wax lu dëgg la te dimbali sénégalais yi moo la tax di wax moo la tax di sonni guddi ak bëccëg gars yi salteel laa bëgg ñu jël loolu ñu tekk ci suuf sénégalais yi déglu xam ni yow yaay joxe information yu baax yi comprendre nga te li ngay wax yàlla sa digganteeg yàlla nga koy waxee comprendre nga vraiment bu mu neex tey rek ku ne fël fee ñii fël fee ku ne di wax lu ko neex quoi ñu bëgg salteel li nga fi liggéey man du ma fekk fi ñu koy salteel rek si naa kontaan nañ de wóor na yàlla est-ce que xam ngeen affaire waaw man du ma léeg-léeg nit dama carte ma décroché mu ne ma 4 millions laa yor dëkk sangam laa bëgg a dem ma ne la téel sa xaalis bul ko jox kenn demal nga dagg billet nga def lii ak lii ak lii nga dem sa yoon dëgg la parce que dama leen teel a wax ne leen lii wax dëgg yàlla xam nga business mën nañ ko def nañu waxante dëgg business mën nañ ko def mais dafa am yoo xamante ni wax dëgg yàlla même boo jëlee xaalis nit ki itam yow defaloo ko lu tax nga mérité lekk xaalisam parce que yoon bi sëñ bi liñ ci daj yow mii nii liñ ci daj mais est-ce que nit mérité na lekk sa xaalis déedéet est-ce que nit mérité na nga fay ko 4 millions mu toog fi mu toog nga wàcc Nicaragua mu dem sa kër jël xaalis bi yow ngay mbëkkante di yéeg ay bus ko wàcc ba àgg fa nga jëm lan la ci def vraiment defu ci dara defu ci tus dara billaahi tax man soo waxee dama naan la bul ma jox sa xaalis bul ko jox kenn Nicaragua ñoom ci seen jëmm lii lañ wax demal nga def loolu nga dem sa yoon léegi am na lu mu bëggoon wax parce que par exemple xam nga Nicaragua dafa considérer Sénégal catégorie A mooy extension de visa maanaam yow soxlawoo visa pour dugg Nicaragua mais yow bi nga wàccee Nicaragua xëj na néewuñu la ana sa autorisation Nicaragua par exemple dëgg la moo tax ma leen wax ni leen bu la dëkk ne booy ñëw ci sama dëkk na nga yor nangam ak nangam lépp loo war a yor ko buñ la ko laajee baax na buñ la ko laaju seen affaire la waaye ñoom ñoo la wax ne la yor lii booy ñëw ma jox ci tey benn exemple boo xam ne ñëpp lañ ko nangu mooy tey jii boo amoon visa France wala Italie dañ naan la réservation hôtel bu fekkente ne amoo ko la dalal obligation la ci yow te boo ko amul mën nañ la dëpp nga dellu parce que xam naa ñun dëpp ñu dellu ñu bari ñoo xamante ne réservation bu ñàkk confirmé moo yàq seen voyage mais junni nit dañuy wàcc aéroport bi duñ ci laaj kenn réservation hôtel junni nit ñëpp duñ ko ci laaj kenn mën naa am benn nit lañ ko ciy laaj ñu xool ko baaxul ñu woote ci hôtel bi ñu ne confirmé ñu ne ko da ngay dellu Sénégal da nga koy gis saa yoo xëyee par exemple tey jii rek tey gis naa lu bees loo xamante ni man mosuma koo dégg gis naa ñu waa ci Salvador ñuy contrôler seen réservation hôtel yi Salvador pour war faa jóge dem Nicaragua ñu koy contrôler loolu nit musul am te tey am na dëgg la waaw bu fekkoon ñooñu yor ay réservation yoo xam ne baaxul wala yoruñu réservation parce que nee nga noo jar ko quoi parce que foofu duñ la ko laaj da ngay agré fay 160 waa Avianca duñ la embarqué da ngay toog foofu doo dem léegi nag sa voyage yàqu parce que dégg nga ay nit yu naan la war a woon a am nangam ak nangam léegi nag man li ma xam laa lay wax ne la ñoom kat lii ak lii ak lii lañ wax léegi nag yow miy dem yaay def lu la neex mais li ma wax sànq laay waxaat rek dafa am jamono ju nekk dafa am luy xew lii xew nag yow da nga ci war a apporter solution mooy biñ xëyee ne Mexique téye nañ laissez-passer joxe tuñ ko ñëpp luñ fi wax non kuñ ci jàpp dañ lay delloo Mexique commencé def ay vidéo jour boobu noonu dama def vidéo boo xamante ni ba ma koy def sax ndekete am na ñu defoon yeneen vidéo yoo xam ne man gisuma ko woon waaye samay wax dafa mel ni dafay contredire seeni wax ñu gis ci seen bopp te yàlla mi ma tim seede na ni man yëguma woon sax ñoom lu ñu wax waaye dañ ma ne Mexique arrêté nañ laissez-passer joxeetuñ ko kenn dootul mën a dem ma ne leen non taxaw leen ñàkk laissez-passer mënul téye kenn Mexique parce que balaa ñu koy joxe dañ koo téye woon te jamono jiñ koy téye am na sénégalais yoo xamante ne kayit gii nga xamante ne moom la ñu woy officier de salida nga xam ne buñ la jàppee jamono ji moom lañ la jox ne la génnal réew mi kayit googu bu njëkk pour nga mën koo am xam nga noonu sénégalais yi doon def commissariat ba ngay dem fay $100 pour policiers yi jàpp la da nga leen di fay xaalis pour ñu jàpp la téye la 48 heures suñu téyee 48 heures jox la officier de salida nga jël officier de salida bi yóbbu ko ci pass ñu jox la benn laissez-passer boo xam ne 3 jours lay am nga jël boobu noonu am feneen soo ko yóbbu ñu jox boo xam ne 15 jours lay am nga mën cee circuler pour dem fa nga bëgg a dem. ok léegi ma ne leen kon loolu bu mu nekk problème vu que léegi dugal nañ ci bopp nit ñi waxu CBP1 te mexicains yi concentré wu nañ ci loolu man ci sama bopp ci sama xalaatu bopp ma ne occasion la pour Sénégalais yi mën ko utiliser parce que boo amul laissez-passer yoroo benn këyit mais Sénégalais yi dañu dem ci terminal de bus yu kenn du leen jaay ticket bus
parce que yoroo benn kayit bu ñu la mën a jaayee ticket bus ma def vidéo ne leen képp koo xam dëgg ne la am nga problème boobu def ma signe ma defal la faux CBP1 sax laa utiliser léegi lan moo ci topp ma booy boobu day fen quoi li muy wax nangam affaire yooyu ma ree rek du noppi mais parce que CBP1 mënoo ko falsifier mënoo ko def nangam ma leen xamu leen kon di xew parce que yéen nee nañ mënuñu ko falsifier te pourtant ñoom autorisation Nicaragua yi ñu wax ne moom lañu defar liñ def ñoom falsification la parce que information yi ñu war a dugal fi ñu ko war a dugal duñ fa dugal information yi ñu fa war a dugal dañ fay dugal lu leen neex pour mën a jot autorisation bi mais lañ fa dugal du loolu lañ fa war a dugal léegi man su ma def faux CBP1 noonu laay def boo ne maa noo tudd ma ne fas noo sant ma ne mbaam date de naissance ma def lu ma neex parce que maa ngi soxla confirmation bi su ma ko jotee ma modifié ko dindi tur bi ci nekkoon ak sant bi def ci sa tur nga xam ne yow sa tur sa sant ci kaw rek lay nekk dina la permettre soo àggee ñu jaaree ticket bus gars yi moom lañ doon yor di dem parce que bu problème amee yow da nga war a xalaat ci lan mooy solution bi parce que nit ki mi ngi tapacula mais dafa soxlaa dem Mexico City léegi kooku naka ngay def ba mu jógee foofu ba dem fee problème bi foofu lay nekk léegi loolu nag sa intelligence ak xam dëkk yi moom rek nga mën a def pour jëlin sénégalais bi ci foofu noonu yóbbu ko feneen fu mu ne jamono ji loolu moo xew da ngay dégg gars yi naan la jàpp nañ ma 3 jours dëpp nañ ma delloo nañ ma fi ma jóge woon nangam mais man bañ commencé yooyu ma def fii ma ne leen kuñ ci jàpp ba jox la kayit de man wax dëgg yàlla su fekkee dañ cee tiit tamit man mbégte la may ju jox parce que da ngay liir kayit gi nga xam li ñu wax soo ko liiree da nga gis ne dañ ne dañ laa jàpp da ngaa dugg ci suñu territoire réew ci anam yu jaarul yoon ci seede diw ak diw kat appliqué nañ ci yow article tel li ñu wax nag mooy na nga génn réew mi ci frontière bu la gën a jege fii ak 2 fukki fan mën nañ la ko pour nga génn réew mi ci frontière bu la gën a jege ci sa pexey bopp léegi sénégalais bi tiit na parce que jox nañ ko kayit goo xam ne nee nañ ko génn réew mi maa ngi seetaan live bi benn solution duñ ko andi man ne leen ku ci am problème boobu woo ma mais man boo ma woowee sama intelligence laa utiliser xam nga la laa def comme nee nga ma génn réew mi ci sama pexe bopp xam naa ne Mexico City am na aéroport bu fa nekk boo xamante ni mën nga faa am vol pour dem Sénégal ma jël sama carte bancaire daggal la billet fictif boo xamante ni ci sama xaalis laa koy daggee ma am léeg-léeg nit fay ma dara ma defal ko autorisation dépensé waat ci moom lu ëpp fuuf la ma joxoon parce que mooy li ma wax sa sànq rek man jàpp naa ne fi nga nekk man rek maa la fa war a jëlee maa warteef la bu ma gàll sama bopp léegi yow Mexico City mooy sa objectif pour le moment parce que fa nga bëgg a àgg waaye ci diggante bi kat jàpp nañ la ba jox loo këyit ne la génn réew mi ci frontière bu la gën a jege ma jëndal la billet avion boo xam ne fictif la maanaam Mexico City Dakar mais soo boolee ñaari kii yi boo amee ful la kan moo la mën a téye ci yoon wi kii wi mooy génn réew mi yor nga lu lay tax a génn réew mi maanaam nañu utiliser suñu xel quoi nee nañ la génn réew mi léegi yor nga lu la tax a mën a génn réew mi parce que yor nga billet avion boo xamante ni suba wala ginnaaw suba da nga war a embarquer Mexico City pour dem Sénégal am na ci boo yoo xam ne sax te dañ maa wax lu neex nee na policier dañoo ko kontaan jox leen lekk ak yooyu naa leen comme yéen a ngi génn réew mi moom alhamdulilah quoi bu ñuy wanee billet avion yi bég ci ñoom Mass li may wax rek gis nga yow continuer di def lu baax rek gis nga ñi demul ñi jaarul ci yoon bi ak ñi nga xam ni xamuñu ñooy nekk di la jéem a contrer quoi mais ñun ñi dund yoon bi xam si situation yi nga génne boy yi ak li nga leen xelal non booy loolu duñ ko kii quoi duñ ko fooye en fait koo gis muy fooyee say wax rek peut-être daf ko dundagul quoi en fait daf ko dundagul mais ku dem ba dund ko dina ne ok ndakate Mass lii la doon wax quoi comprendre nga dëgg la mais nag àdduna moo mel noonu mënul ñàkk quoi nit moom booy def lu baax rek dina am ñu jug taxaw pour contrer ko wala pour fël feneen peut-être aussi ñi ngi ciy déranger daf si bëre loolu moom am na moom waaye nag yéen yokk leen ñaane rek suñu borom sàmm leen. mais li ma lay wax rek ziar bu baax ku baax ñu ngi lay ziar. Moustapha waaw Moustapha. Mass ñu ngi rafetlu liggéey bi bu baax a baax. jërëjëf non Moustapha bul dem taxawal. allo Mass. waaw ak bisimilah ku baax. Mass ñu ngi rafetlu liggéey bu baax a baax. sa sëriñ la. Mbacke Balla maa ngi lay ziar bu baax yaaram. xam naa temps yi jafe ngaa jot lool xam naa liggéey bi la jafe-jafe yi amoon Maroc ak yooyu. billaay ñu ngi koy jégal temps yi moom neexoo jot. maa ngi lay ziar bu baax. jégal ma ko Mbacke.
maa ngi lay ziar di la wax ni la nga gën a góorgóorlu rek ginnaaw li ngay def moom jaamu yàlla la képp jaamu yàlla képp la. jërëjëf nga Mbacke gën cee góorgóorlu. li nga ciy dajak lépp xam nañ ko. dëgg la Mbacke. waaye dañ ciy liggéeyal yàlla ñu ngi lay ñaan daal nga gën cee góorgóorlu. te bañ a tàyyi bañ a sonn. incha allah. man moom xam naa la bu baax a baax a baax. ay rek suñu sangam. bëri na ñoo xam ne man maa tax ñu dagg ci billet yi daanaka. te ci yow rek laa ko sukkandiku. te li nga ma ci waxoon ca départ ba fi mu toll nii gisuma ci dara la wuute ak la nga ma waxoon lépp lu ma ci gis lépp lu ma ciy gis rek dal na sama xel. aw ma ci benn mbetteel it wax dëgg yàlla. waaw sant naa bu baax a baax a baax. yow xam nga xëy na jarut may joxe fii sama tur xam nga ma xam naa la. ah yow kay sang yow kay neewoon naa la may sa sëriñ neewoon naa la may sa sëriñ waaye fi mu toll nii yaay sama sëriñ. déedéet su affaire yi jeexaatee ma doonaat sa sëriñ. ah gis nga ko de. na pour l'instant daal man ak Sëñ Fallu yaay suñu sëriñ. gisuma ko. Mbacke ba kanam mu doonaat sa sëriñ dégg nga. Mbacke yéen kay fi mu ne nii takk leen ma sareet ngeen ma takk rek lu ngeen bëgg daal man nekk ci fan yi nag moom gis naa ne moom xaw na maa naqare jot waaye maa ngi koy tuub bu wér a wér a wér. waaye garaawul man comprendre naa la. waaye yow moom koo xam ne saa yoo ko bëggee jot ko boo ko jotul rek da ngay xam ni ci lim nekk tax. la loolu de moom yaa dëgg la en tout cas. waaw man comprendre man comprendre naa. yow moom loo bëgg rek bu soobee yàlla daal taxaw ko ba mu am. man daal maa ngi lay ñaanal yàlla na la yàlla dimbale. lii ngay def daal te jaamu yàlla képp tax nga di ko def yàlla nañ ci dajeeg ngërëmul yàlla ak yonent bi. amiin yeneen yi ci des nag buñ ci déglu luñ lay wax. buñ ci déglu luñ lay wax yow ñi nga war a dimbale leen rek. beneen bi ci des it benn question rek laa am bu ma lay laaj mooy ñi nga xam ne jotoon nañoo dagg ci billet bi Casa Madrid Sénégal Casa Madrid Salvador Nicaragua bi. yaakaar naa am nañ yaakaar ci ginnaaw ñee danañ fa jóge ci jàmm ñu leen di lijjanti kon ñi ci jotoon a dagg ñëpp mën nañoo rafet njort fii ni seen yoon mën naa taxaw. waaw mën nañ ci rafet njort bu baax parce que man daanaka ginnaaw ña nekk Casa loolu ma njëkkoon a ñor sax ci li nga xamante ne moom laa doon loolu laa doon laaj waaye dalal nañ ci sama xel bu baax wax dëgg yàlla. alhamdulilah dalal nañ sama xel parce que même li xew Casa nii nga xam ne man moom sama position moo nekkoon na naari fay lépp borom agence boobu taxaw tey jii daanaka pour fay lépp ndax ni mu naari. jàmbaar la lool borom agence bi jàmbaar la trop jàmbaar la trop. gis nga bi naari xëy tey nit ku jàmbaare gis nga keroog bi muy nangu billet Casa yooyu waa Casa jaayoon man maa ngi woon aéroport damaa demoon maa ngi moom a ànd demoon naa aéroport guddi googu demoon naa yaakaar naa tey la troisième taxawaay boo ci amit bu am solo ay jéego yoo ci dox yow yu bëri dañ fay ànd ak ñoom dañuy ñaan dañuy def lépp wax dëgg yàlla seetaanuñ ko ci dara waaye gis naa taxawaayam jàmbaar la lool ndax mënoon naa jaay billet yi ba pare billet yi am problème parce que bu boobaa billet bi amul benn jafe-jafe itinéraire bi baax na billet yi normal na lépp jaar na yoon su boobaa mënoon naa wàcce loxoom baiser les bras mais defu ko da koo jaral mu jël ci waa agence am daggal leen ay billets 1 million ci guddi gi ñu déparé Sénégal jëm Casa pour régler problème bi kon kooku lim mën lépp def na ko wax dëgg yàlla. waaw pare wëlbatikuwaat gis nga ko nii bii yi war a décoller waat moo war a daggaat bii yëpp naar yi bàyyi ko lépp. kon parce que naar yi ay baadoo yàlla. waaw man considéré naa ko comme yow rek nit kuy liggéeyal yàlla laa ko considéré. jàmbaar la de ku baax la bàyyi fa la bañ fa àggee di waxtaan ak moom bëri na lu ma wax loo xam ne man du ma ko wax ci live bii ca laa rafete njort ci moom. képp koo xam ne it tawat na ma yoon wii man du ma ci daw sama benn responsabilité ba mu ma ko waxee moom ba ma gisee comportement am dama koo doyloo lépp lu mu ma def ma def ko. dëgg daal ñu ngi lay sant bu baax Mass di la ñaanal bu baax man loolu rek moo ma tax maa ngi lay sant di la ñaanal di lay wax tamit ni la nga gën a góorgóorlu ndax sénégalais dafa naqaree dimbale gën a la góorgóorlu bu baax a baax. incha allah jërëjëf Mbacke kontaan nañ lool nag. te nga muñ bëree bëri te nga xam ni yàlla képp la tax di def. dëgg la Mbacke kontaan nañ jërëjëf Mbacke jërëjëf xam naa dinañ jéggante fii ak lundi incha allah dinañ jéggante kay incha allah xam naa man suba saxoon naa laa woo bu soobee yàlla jërëjëf Mbacke kontaan nañ mais Mass dugalal kiiwul Moustapha waay Moustapha bismillah al microphone bayna yadayk
Moussa Moussa waaw mooy Moustapha patron ñu bi ngi lay siyaar bu baax. déet yow da ngaa di wax de ndax yow moom yow xam nga yow mais Mass mbir mii nii Moussa da nga ci def lu am Mass lu am solo nga ci def xam nga moom mooy lan waaw mais xam nga li am solo mooy ñun dañoo nekk xeet woo xamante ne léeg-léeg bu suñu loxo bu nekkee ci soos duñ bëgg ko ci dugal dëgg la te day am jëf yoo xamante nit ku baax ak ku xolam set ak ku xolam jaatu laa biir rek moo ko mën a def gis nga yu baax yi foog ñu koy wax léeg-léeg da ngay yu baax yi ngeen di def foog ñu koy wax parce que Moustapha mënoon ngaa jaar ci yoon bi dem États-Unis wala Canada dem fu la neex mais nga téye sa bopp wala ngay def ni nit ñi def bu leen fi ñëw fii baaxul ku fi ñëw nangam bu la neexoon da nga koy def ndeysaan mais da nga naan gars yi ku mën a ñëw leen ku mën a tege ci lu leer ba ñëwal parce que fii xéewal mi ngi fi man nag bi ma doon dem nii laa ko defe woon ak nii gaa ñi suivre la ci topp la ci tey jii am na ñoo xamante ni dañuy ñëw ba foofu sax am jafe-jafe dañ lay woo parce que am na ñoo xamante ni léeg-léeg ñu xam nit léeg-léeg ñu xam nit ñu woo nit kooku ne ko maa ngi ci yoon bi mooy la ñëwal soo accès woo ma nga dem ba àgg États-Unis woo ko dootoo ko wuyu parce que foogoon na ni li nga bëgg munta ne wallaahi parce que dañ naa la dikkal quoi dañ naa la dikkal parce que foog nañ yow li nga bëgg munta ne bu ñu demee ba xam ne dëgg bu ñu demee ba xam ne dëgg la accès nga boo leen woowee dootoo leen jot ndeysaan mais yooyu da nga ciy sonn waaw dañ ciy sonn de wallaahi waaw mais daal foog ñu koy wax waaw mais yow daal yàlla na la yàlla fay rek ma ñaar ñu wala boole leen ci bërki déem ñëpp nee nañ kii nga leen woo nañ la ba jot la ma ne leen waaw alhamdulilah xam naa ñu ngi may waar sax mënuñu maa jot mais kii Mass dugalal Kader mi ngi sànq ba léegi mi ngi demandé pour ñu dugal ko moom laa xool léegi dama ko gisul fenn salaamaaleykum Kader dafa tal kii bi aja soxna si bismillah Mass ñu ngi lay nuyu bu baax di la masaw coono bi di la jaajëfal aussi disponibilité bi nga am pour dimbali say raq say frère say doomu dëkk ak ñeneen sax man li New York wax rek laay wax dama lay remercier bu baax parce que man y a pas mal de personnes yu ma xam yoo xamante ne da nga leen jàppale bañ dugg tey Amérique te man mi di wax ak yow tamit yoon bi lu ma la si musa laaj rek danga may tontu wax ma si li nga ma war a wax ñu lay ñaan rek bul déglu benn commentaire bu négatif bul déglu benn nit man barki dem ba léegi depuis problème Maroc bi avocat Mass lañ may woowee léegi waaw gis naa ñu lay xatal ba nekk waaw yaay Aïssa Rasoul avocat Mass Samba man leen bu yeboo parce que sama client li dafa nekk si lu leer dama koy plaider ba mu neex vraiment li nga wax dangaa tu as été clair avec les gens man li may def dama siy liggéey wax ba mu leer ñi nga mën a may nga may leen ñi nga mën a liggéeyal nga liggéey ak ñoom loolu ku mu doyul dara du la doy mais nag taxaw fii di wax ay lu la neex comme maire bi duggoon keroog di yàq di wax yooyu amul njariñ moom laay wax bu ñu duggatee si yu mel noonu nañ leen di wàcce di leen génne parce que ñooñu dañuy yàq defaruñu yow yoon bi ba mu commencé ba léegi mosuma gis nga wax si nit loo xamante ne lu safaanoo la ak yoon bi parce que lu la si nit laaj rek da ngay dem gëstu ko ba mu leer nga doog a ñëw di wax te bu ci jaaree tamit njariñ rek lañ ciy gis vraiment ñu ngi lay remercier bu baax duñ fi yàgg sax dañuy bàyyi ñeneen ñu dugg mais bëggoon nañ nga leeral nga wax xale yi parce que ñu bëri seen question la itinéraire bi nga xamante ne fi nekk moo baax xale yi jéem a dem uti billet yooyu. mais kii soxna itinéraire yi baax. d'accord léegi soxna si balaa Mass di tontu loolu am na lu mu ci bëgg cabaxal quoi. pour aussi tamit mu dimbale waat ko suñu mbokku sénégalais yi actuellement quoi. léegi Mass man dama lay poser benn question maanaam mooy yow lan ngay conseil sénégalais yi nga xam ne ñoo nekk Sénégal te amaguñu billet da nga leen di patienté loo wala da nga leen di wax ñu dem songi billet tel lan ngay conseil sénégalais yi pour ñu jaar fa actuellement nii parce que soo gisee ma poser la question boobu mooy sénégalais yi amatuñu patience quoi ñëpp bëgg nañ dugg ñëpp bëgg nañ takk jug comprendre nga mais actuellement yow say xalaat lan nga leen di conseil sénégalais yi lay déglu yëpp. maanaam man su ma waxee dëgg jamono jii nii am na ñaari mbir yoo xamante ne man teenemaa nelaw man te loolu su amee li ma war a wax mooy nañ def ndànk pour le moment bii nii nañ def ndànk dinaa wax lu tax ñu war a def ndànk bi ci njëkk mooy ci problème mu billet avion yi
mooy am na itinéraire yoo xamante ni même bu fekkee baax na dëkk yi mu war a jaar am na information yoo xam ne accès gul ci ñoom. like Istanbul Bogota da ngay xam ni même waa Istanbul boo moytuwul dëgg li ñu war a xam ci la Sénégalais mën naa escale Bogota même Espagne sax xaw nañu am problème boobu. xamaguñ ni maanaam Sénégalais mën naa escale Bogota man barki démb il a fallu ma jël document administratif bu kuréel bi jox ko nit ne ko demal ci chef d'escale bi nga wan ko mu soog ko wan mu ne ko si wax nga dëgg kay yu fi ñàkk fayda yooyu ça veut dire que ñoom lu ñu waroon xam la xamuñu ko mën nañ ci gàllankoor beneen souci bi ma am mooy génn ci camp bi dafay yeex ci man fan yi surtout trop sax période bi trop sax parce que bu njëkk man danga may am na koo xam ne daf may woo ci 4 heures de temps ne ma génn naa 4 heures de temps am koo xam ne daf fay def ñaari fan ne ma génn naa am koo xam ne dafay def benn fan ne ma génn naa waaye léegi damaa gis semaine bi yëpp man ñu ma xam ne ñu dugg fa neewaguñ ma génn nañ wala information yi may am ci ñoom mooy dañ leen a changé yóbbu leen beneen camp transféré wala ñu yàgg fa waaw waaw léegi nag la fa xew exact ba tax ñu fay yàgg nii xaw ma ko fi mu nekk xaw ma ko waaye loolu man wax dëgg yàlla mi ngi travaillé sa bopp pourquoi ñu di fa yàgg te loolu bu amee nag kon def ndànk dafa war a am waaw surtout mais am na koo xam ne boo ko waxee xam nga lu mu lay wax naa fa def juróom benn weer sama yoon nekkul ci loolu man foofu lañ toll mais loolu moom war nañ leen ci jéem a préparé waat xool lan mooy problème bi léegi kon communication bi fa ma jàpp ne fa la war a jëm mooy voilà bu njëkk de tamat fa laa jëm mooy bu njëkk de maas daf naan leen champ bi daal gars yi dañ fay def 2 heures de temps dañ fay def 1 heure de temps dañ fay def ñaari waxtu ñëw leen waaw ñëw leen ku mën a ñëw leen waaye fi mu ne li ma leen di wax mooy man am naa benn problème bi mu am mooy génn gi gaawul te tey ji jot naa information dañ may jëlee ci camp bi yóbbu ma ci beneen camp mënuñu maa jox explication lu ko waral exact xaw ma ko kon nag la may wax mooy ñu def ndànk wala képp kuy dem nga préparé wu ci ne mën nga faa def kon ay weer mën nga faa def ñaari weer mën nga faa def ñetti weer comme na ko ñu njëkk ja daan defee comme ñoom Moustapha yooyu moom ñu Moustapha mën na ci leer bu bare ba pare Mass Mexico instant bi jàll bi dafa gën a yéex tamit loolu tamit ci la bokk dafa gën a ralentir parce que xamul tax mexicains yi maanaam dañ ci jël ay décision ci ne maanaam ku yorul xam nañ laissez-passer mënut a am léegi nag kuñ gis moom dañ lay jéem a tee jox la këyit ne la génn réew mi waaye Mexique moom man personnellement Mexique du sama problème. grawul quoi. parce que Mexique wax naa la pexe yoo xamante ni moom ku am fulla ku ne. duñ la téye fi mu ne ku àgg ba Mexico City nii man léegi dootuma la wax ay daggal billet San Luis de déedéet dama naan la daggal billet bu Mexicali parce que Mexicali xam naa ne am na aéroport bu fa nekk. ok semaine bi xam naa ñu bari ñu dugg ci camp ba ñoo xamante ni biñ leen jàppee dëpp leen noonu laa leen defal dama leen defal billet avion Mexicali Sénégal. ci kàttanu yàlla ak mbaaxam ñu ci bëri loolu dee leen dimbali ba àgg nañ. ok léeg-léeg it mën ngaa yor yooyu yëpp dajeeg ab saay-saay mu ne la li nga ma wan ne yëpp xam naa ko waaye sama nekku ci. ok am na yoo xamante ne nag man Sénégalais laa koy wax foog ñu am fulla c'est-à-dire que mënoo mën a génn réew mi ma yor lu ma génn réew mi ba pare nag nga may téye fenn. mais Mass nga baal ma cabaxal foofu benn affaire bëgg naa wax aussi tamit sénégalais yi maanaam Mass lu mu la wax lu mu leer des fois yàlla day dogal li muy leer yëpp ay gàllankoor am si sa yoon loolu day am comprendre nga parce que damay faral di dégg ñu naan Mass moo ma waxoon lii dëgg la Mass wax na lim xam non des fois day am quoi non du ñàkk dama koy dégg sax si live fi quoi comme par exemple des fois nit ki mën nga yor lépp ok mais yàlla dogal si sa yoon yow mu am ay rëq-rëq mais bul gaaw a affolé sénégalais dañ gaaw a jaaxle comprendre nga te yoon bi yooyu yëpp daf ci bokk yoon bi nekkul benn yoon boo xam ni da ngay jógee Sénégal takk sa ceinture avion bi décollé nga wàcc New York dugg toog sa kër demeewul noonu. am na lu neex nag xoolal gars yi doon njëkk a dem xam nga la lañ defoon ay valise lañ jëloon ay valise. man sama yoon àndaloon naa ku yor valise mais xaw na dee. boo àggee ca montagne ma Guatemala ngay xam ne waroo yor valise. billaay yoon bi saag bu ndaw la laaj saag bu ndaw ak yëre yu tuuti yëre. mais nag Sénégalais yi ay nit ñu. salaamaaleykum ay jàmbaar dëgg lañ. da ngay gis bu ñu àndee jigéen ci montagne moomu dañ lay boot ak yor say bagage ak. wala asim non am nañu yërmande si jigéen trop vraiment parce que jigéen ñi moom gars yi dañ leen di may loxo bu baax a baax vraiment. ni ma gis Sénégal yi di ko organisé woo gis nga ni ñu organisé woo ay groupe WhatsApp la ñu créé ñoom ñu nekk ci yoon bi. yoon bi kenn ëpp la ci yërmande yow Mass yoon bii
ba ma si télé maas amul maas amul kenn ku la maas si amul ëpp vraiment xëy rek def na benn boo xam ne bi ngay jëndal xale yooyu billet man sama yaram doon dañu defaraatal seen billet yi ah mais loolu yooyu mais maas lijjantil Kader waay lijjantil Kader mu dugg man moom laa bëgg mais bon maa ngi koy jéem quoi mais dama ko mënul. mais Kader da ngay kii nga defaat demande mu jël la. Kader ruuba la nekkee si maa ngi invité sax. maas wàccee mën nga jël Kader. maa ngi cher bu baax. waaw sama sëriñ màggal naa la. delloo cher. yéen a ngi am jàmm bu baax ñoo ngi rafetlu waxtaan bu baax a baax. ñu ngi sant kay alhamdulilah. wax dëgg yàlla moom leeral naa ñi kàddu yi am na solo it lool. waaw waaye la ma la waxoon rek moom baal xel ni moom àdduna ñëpp lay bàyyi xel. dëgg la ku baax. waaw ku bot bu ki nag xaj boobu la. dëgg la. te mboolem ñu fi mos a jaar di def lu baax ñëpp amul kenn koo xam ne si ñëpp àndoon ak moom. ak ñoom. il faut am ñu nekk ci ginnaaw maanaam di yàq wala ñuy luñ cee def. ndax suñu borom moo bindee doomi aadama yi noonu. waaw kon nag. mais baara tuuti ma dagg baara tuuti ma dagg la. Mass sa ñaari numéro yëpp da nga ko dindi quoi. xoolal WhatsApp bi benn quoi man maa ngi bëgg a. xoolal sa WhatsApp bi quoi. sa WhatsApp dama ko pour ma def live foog ma supprimer WhatsApp ndax appel yi du la bàyyi. ñaar yëpp. non mais non beneen bee ma ngay dox. lan la daa maa ngi bëgg a dee. xoolal bu baax. léegi damay WhatsApp bi. léegi. acee jëwriñ waxal. waaw maanaam comme moom ñi nga xam ne si dañ cee nekk di dimbali Sénégalais yi. moom nañ ci nekk rek. ndax donte bu nekkee neen si am na ñeneen ñu bëri ñoo xam ne si buñ ko rafetloo tat ñi ci jariñu ñoo ëpp ñi ci jariñuwut te yaakaaruma sax kenn lor ni man ko kenn xamul ni toll ñi si jariñu kenn xamul ni toll wallahi la si waaw yaakaaruma ni kenn bu nekkee am na ñu ci lor it ñu néew la te yaakaaruma ko sax dëgg la waaw ndax kenn ku ne am nga koy toll foo xëy ne si di nga jëlaat boo sax ñu ci bëri dinañ jëlaat seen téléphone duggaat ci vidéo yi Mass ngir mën a xamante fa ñu teg seen tànk dëgg la man personnellement des fois information yu bëri yu ma nit ñi di laaj ma leen koy wax ci Mass laa koy roote ah bien sûr waaw te it yaakaar naa ni bëri naa ci ay morom ndax moom jot gi mu am wala yitte ji mu ko jox man joxuma ko dëgg la moom jënduma benn journal ngir mën a xam li xew jaral banaan bi ak pom bi loolu lañ la waaw fayu ma jënduma crédit pour woote ñoo fa nekk dëgg la léegi kon moom na ci nekk rek te bañ a bàyyi xel ñenn ñi Mass Sénégal kenn laajul ndax yow incha allah Mass bàyyi li ngay def Mass Sénégal kenn laajul ndax yow beneen li ngay def Kader déglul Kader déglu si Kader déglu looy. Mass kii Mass Sénégal kenn laajul ndax yow Mass 1000 personnes di la seetaan nii Mass Abdou Kader Mass Kader maa ngi jégalu kon nel waaw kii Mafal Kara moo doon yëglu nee na mu ngi bëgg naa dugg waaye mënul lii bu ko nekkee Mass mën na koo invité dama ko gisul bëgg naa ko yéegal ak ñeneen ñi ci des ñëpp. waaw moom ku nekk loo bëgg a laaj nga laaj ko bu ci amee temps. Nabis xam nga ñaata nit ñooy demandé nii xam nga ñaata nit ñooy demandé plus de 100 personnes ñu ngi demandé pour non gis naa ko doonu bëri loolu kay même Mafal moom dafa am jafe-jafe maanaam pour def demande bi bu demandé dañ ko naa mënoo accéder ci live bi léegi moom ko dimbali ci loolu la est-ce que am na nombre d'abonnés amul peut-être dafa amul nombre d'abonnés boobu. si am na ko daana yëg ci live bi. daana bokk live bi kay. lii kay tey la ko dab. sànq la ma woo di ma ko wax. Mass est-ce que du waliw man kii jaaxal na ma. ay Kader. kenn nelawul réew mi kenn nelawul ba 1 heure du matin kenn nelawul ndax jëmm ji kii est-ce que nit. léegi daal Mass bu ko mënee def invitation bu ko mënee envoyé invitation maanaam bu ko mënee mbaal ngir jàpp ko. dina ci am solo. mooy li may wax rek gis ngeen ñun Sénégalais yi
day am yoo xamante ni li muy am maanaam bëriwul te foog naa ci commencement wax ba daan naa ko wax su amee dañ cee war a mën a jàppalante ngir ñu bëri mën cee sukkandiku ba jariñu ci loolu mooy man par exemple damaa mbëkkoon ay frontière bi ma mbëkkee ay frontière dem wax dëgg yàlla réccuwuma ko parce que li tax réccuwuma ko mooy man am na sama problème yi bopp yi ma daan am yoo xam ne man mënatuma koo am na ñu ma jege ñoo xamante ne problème yi ñu daan am mënatuñ koo am léegi nag ñi bëgg a dem xëñ na ñoom it loolu moo leen di dal bu yàlla dogalee seen mébét antu dinañ am yu bëri yoo xamante ne dinañ ci mën a génn seen bopp mën cee génn seen i mbokk léegi gis nga lii bu fekkente ne yaa ngi koy xalaataale di ko sóoraale loo man ci ñoom da nga koy def parce que suñu réew yi dafa metti suñu réew yi dafa naqari sëñ bi imagine réew moo xamante ne da nga gis ay ndaw li ëpp ci seen i at matul fanweeri at ñu xëy ñoom ñëpp gàddu seen i peel dem ci benn bërëb taxaw fa di xaar ku leen fa fekk pour liggéeyloo leen ñu mën a am dépense sëñ bi lii ku ko dul lii gis nga lii ku mu travaillé wul sa esprit nekkoo nit c'est-à-dire que li xaar mooy réew moom fan la jëm réew moo xamante ne li ëpp ci nit ñi ay ndaw lañ mais kenn ci ñoom amu ci lu mu jàpp donte ay jàmbaar lañ buñ xëyee ñii ngi gàddu ay lu nekk wër fu nekk ci dëkk